ma dellu tuuti rek ci xel li mu doon wax philosophie. Gis nga yàlla li mu njëkk a créé bi mu naan alastu bi rabbikum qaalu bala. Li tontu mooy xel parce que moom la yàlla njëkk a sakk. Moo tax boo ko réeralee afala tatafakkaruun afala taaqiluun afala tel yooyu yëpp bu mu naan xam xel xalaat benn heure moo gën nga julli 70 ans. Yenn riwaaya 70 bis ak yeneen yu demee noonu sànq dalay wan ne xel nit ki valeur mi ngi ci xel. Waaw mais malheureusement xel boobu gis nga léegi fi mu nekk ñi ngi wax l'islam am na nu ñu koy waxe gaa ñi waxuñu l'islam ah parce que ñoom pour l'islam mi ngi yem sur ce qui est culturel. Waaw yàlla defal na ne jàpp ak julli gi julli ak loolu alors que loolu 1/7 la ci l'islam. Yeneen ci yàlla ma salaam toog na 11 ans màkka julli amul woor amul. Kon loolu musulmans yi ci lan lañ nekkoon alors que jàpp nañ ne tey loolu mooy fondement yi nga xamante ne ni réel yi nga xam ne. Tey loolu mooy rek mooy l'islam. Donc booy wax sax yenn yi di expliquer ci science ci xalaat ak yeneen dañu naan noo waa ji génn na. Waaw dañ naan kii li muy wax këri julit waaw di julit waaw ok. Donc li may wax ci sa question bi. Ci wàllu. Waaw man wax léegi ne. Ci salafite yi voilà salafite yi. Il faut baatu salaf ñu jël si salaf. Mooy première génération. Ak deuxième génération. Ak troisième. Quatrième mooy xalaf. Mooy maanaam ñu leen topp. Léegi il faut savoir est ce que ñoom ñooñu ñuy wax. Est ce que ak ñun suñuy xalaf benn la wala du benn. Xalafu wahabit yi. Ñoom mooy Ibn Taymiyyah. Parce que Ibn Taymiyyah moom mooy indi c' est à dire fondement wu pensée wahabit ak le salafisme. D' ailleurs amoon na ci problème ak ñi nga xamante ne ñoo doon xanaabila yi. Ak élève am bu ñu tudd Ibn Jawziya al Ibn Qayyim al Jawziya. Gis nga donc ñooñu ñooy indi xalaat boobu. Avant loolu amoon na ku ñuy tuddee Abul Hassan al Ashari kooku moo jur al Fikr al Ashariya. Ci 330 après ci kiiw yenn tubi salaahu alayhi wa sallam kooku moo indiwaat affaire yi mu amaat ci biir réforme yooyu ci Ashaira yi ci la maître Ghazali ñëw ñoom Fakhr Razi ñoom ñëpp ñu évoluer loo ci diir boobu. Moo tax dafa am ay problème. Parce que Ibn kii Abul Hassan al Ashari d' accord woon ak Ibn Hanbal. Parce que Ibn Hanbal ahlul hadith rek la woon moom texte yi la gëm. Moo tax même ci wàllu narration ak yooyu ci wàllu science véritable savant yi duñ leen jàppee les narrateurs ak yooyu. Yaa ngi dégg duñ leen ci classifier. Parce que amul tey bu xew-xew amoon. Fukki nit fekkee ko fukki nit yi ku ci nekk am nga sa version. Bien sûr. Selon les degrés de connaissance. De connaissance donc loolu moo indi tey ci àllu affaire xalaf ak salaf. Donc ñun sunu xalaf xam nga ñan la. Mooy yeneen bi waa këram ak saaba yi àndoon ak moom. Te ñooñu tey bu fekkente ne xalaf boobu ak salaf dafa dem ci toj bàmmeel ñu joxe exemple yu pratique. Toj bàmmeel kaaba gi. Rumbul bu loolu ko wër te xaw a demi cercle boobu. Haajara lañ fa def ak yonent yàlla Ismaïl wax nga ko sànq. Boobu moo feeñ waaye suul nañ fa ci ay riwaayat ahlul bayt plus de 99 ay yonent yoo xam ne ku ci demoon ba nga xam ne sa jot na rek foofu ngay dem nga deeyee foofu ñu suul la foofu. Léegi yonent bi du foofu loo ko fekk. Moom yonent yàlla moom salaam salaam fala fekk bàmmeel yi. Waaw mais toju ko. Est ce que ñoom ñoo gën a xam islam yenent bi. Bu ñu ne hadith bi ñuy wax naan laana allahu alyahuda wa nasara ittaxadu xubari anbiyahim masajid comme toujours li ma la koy waxe. Yàlla rëbb na maanaam yahud yi ak nasaraan yi parce que dañoo jël seen i bàmmeelu yonent def ko ay jibi ay temple. Léegi masajid yooyu yonent yàlla yahud yi du Isa. Isa ñu ngi ko suul nee nañu moo nabu lañ ko gëj a gis. Alquran waaw te xamuñu sax fan lañ ko def. Alquran la dañ ko won kooku ci histoire dàqu na. Defuñu ko ci caveau des patriarches muy ci Hebron fi ñu suul Ibrahima Ishaq Yaqub ak ñeneen. Suuluñu ko Naplus fi ñu def Yusuf. Donc fan lañu def fan la léegi kooku dàqu na xam nga kon te hadis boobu. Ñaareel bi mooy yonent yàlla Isa rufee ila sama ci alquran dañ ne yëkkati nañ ko ci yóbbu asamaan kon ku ñu yóbbu asamaan ana bàmmeelam. Te ashabul kahfi la nahtaxizanna alayhim masjidan. Waa ci seen werante waaw werante bi. Ñun dinañ leen jël mooy suñu àndoon ak xaj ba.
tok 309 ans après ñu doga ñu doga dekki après ñu yew ñoñu ñew fekk leen neen leen di leen leen jappé daf fi mu nekk jakka na taqizan alayhim masjid sen xajj ba dañ ko sulalé xajj ak nit waxuma sax nit nit yalla xajj ak nit rek ban mo gën gis nga problème problème is not ba dañu nekkon ci surtout kaf fi li ngay wax ni moy dañ doon warante gaay yi fan lañ nekk dama sax ban nañ ko jappé bun yaan yaag ñu non nañ ko def nangam ba yaag ñu dedet légui daal nañ jappé fi jakka dana la wax ben hadith ak rasul lañ fa ay nit dama lay wax ben hadith bo xamné mi ngi ci bukhari muy kiwu ci bukhari mille amna bu nek fi ben reference bama joxon legui ni su fekente ne mi ngi non mi ngi voilà mi ngi reference mi ngi ni man la ko wax kay mi ci bukhari mi 3610 waaw ci bukhari gis nga 3610 page waaw ci muslim 1066 voilà amna ci ibnu hanbal sihahi sunan abu daud masanidi maajimi nisaayi han mustadrikadi yep mi ngi ci ibnu asir indi nako ba ci ibnu taymiya bo deme ci fatawa ni 28 juzu 28 page 495 japp 496 mi wax hadith bi diko commenter mune qala rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ya'ti fi akhir az-zaman qawm hadasa'ul asnan sufaha'ul ahlam yaqulun min khayr qawl al-bariyati يقتلون أهل الإسلام ويدعون أهل الأوثان كسوا اللحية مقصرين الثياب مخلقين الرؤوس يحسنون القيل قيل ويسيئون الفعل يدعون إلى كتاب الله وليسوا منه في شيء يقرؤون القرآن لا يتجاوز حناجرهم يمرقون من الإسلام كما يمرق السهم من الرمية فأينما التقيتمهم فاقتلهم فإن قتلهم أجر لمن قتلهم يوم القيامة فإن أدركتهم لقتلتهم قتل عاد ودمين تيوي يب رفرانس يب ميجي دفني ميجي بخاري ميجي مسلم يوي يب دفني دينا نيو مجي جامونا دينا نيو mu ne dina am lii ay nit ñoo xam ne dañuy ñëw ay jeune la ñuy doon relativement jeune sufahaul ahlam dañuy nekk ñoo xam ne ñu doya di tuuti la ñuy xam rek yaakaar ne xam nañ lépp te dañuy wax seen wax yépp ñu ngi koy basé ci waxu ki nga xam ne mooy ki gën mooy yenn ci yàlla mohammad salallahu alayhi wa sallam di wax ay hadisam waaye dañuy rey waa lislaam yaqtuluuna ahlal islam wa yadauna ahlal awsaan ñi ñuy liggée nag booloo pour xeex waa lislaam ay yéeféer lañu ay jaamukatu xërëm lañ doon moom mooy ñi ngay gis nii américain ak c' franc maçon et consort ànd ak ñoom nga xam ne ay noonu lislaam lañu kasul lihya boo leen gisee li ngeen leen di xàmmee mooy seen sikki mi dafay gudd muqassirina siyaab ay yére yu cëkkal yu gàttas la ñuy sol mi ngi ci bouxaari moo ko indi ak muslim yaa ngi dégg mu ne yuxsinuuna alqila bu ñu waxee rek wax bi dafay rafet waaye kan yusiwuna alqawl fiil bu ñu jëfee rek nga ne accam te gis nga ko tey te yadauna ila kitabillah dañu woo nit ñi kaay leen ci téere yàlla bi walay su min fi shay te li téere yàlla bi ak ñoom ni ñuy def ça fait deux yaa ngi dégg yaqrauna alquran waaw mu ne bu dañuy jàng alquran te loolu ñuy jàng alquran du weesu seen bëli te nee na dañoo mel ni fit fit buy traversé gibier xam nga fit du lekk day rey mais du lekk mu ne noonu la ñuy mel ci lislaam pour ñeneen njëriñoo yàq boobu ñuy yàq ci lislaam yaa ngi dégg mu ne leen mu ne képp koo xamante ne daje naag ñoom na ngeen leen rey rey leen am na maanaam yool bu bari te man bu ma fi fekkoon ma dajeeg ñoom dinaa leen rey comme ni ñuy def aat nga xam ne dañ leen di dañ leen di raaf dot ñu fi des éradiquer leen tey na nga xool tey par rapport li xew Mali li xew Irak li xew feneen nga xamante ni Syrie di toj ay bàmmeelu ay awliya di rey ay julit di leen ren di au nom de l'islam moo tax sa première question bi ngay wax l'islam dafa am problème parce que bu ñu nee déedéet pro islam am problème julit ñoo am problème mais budul woon a julit ñi l'islam du am l'islam mi ngi ci julit ñi mi ngi ci l'islam waaw donc loolu moom moo tax nit ñu war a seetaat sunu bopp in tansurullah yansurukum wa yusabbit aqdamakum ñun ñii ñoo war a défendre l'islam ñun ñii ñoo war a joxe le bon la bonne image de l'islam mais sans cela nit ñi dañuy kii donc loolu rek la voilà très bien wax nañ man léegi wax